bikum yéen ñi nga xam ne état bu Sénégal fa leen a jël ngeen di ko liggéeyal moo xam ngeen di ay fonctionnaire wala agent de l'état fay sàkku ci yéen ngeen jubal jubbanti lii mooy leetar bataaxal bi njiiti réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye yónnee fonctionnaire yi ak agent de l'état yi yéene kaayu tey boo ci ubbi rek fa nga fay fekk ñetti baat yooyu jubal jubbanti l'évidence yéene kaay na loolu la woote de le réveil yéene kaay na Bassirou Diomaye fa bind fonctionnaire yi agent de l'état administration bi ba pare fa leen a wax nag faay nekk ci seen wet di leen jàppale fexe ba seen nekkin gën a ñoŋ waaye li may xaar ci yéen du dara lu may jubal jubbanti te dogal bu ngeen di jël ci seen wàllu liggéey ak lépp lu ngeen di def na ngeen ca jiital transparence na lépp leer ca libération fa leen a wax moom njiiti réew mi ne ay waay yéen fonctionnaires yi yéen agent de l'état yi bokk leen ci ñi nga xam ne fa ñuy liggéey réew mi ba mu ñoŋ suqali ko ba mu nekk réew mu mucc ayib naataange sax fi ngir loolu mën a am nag kenn ku nekk fa ngaa war a fonk sa liggéey respecté ko lañ la dénk nga jiital ca jubal jubbanti kenn ku nekk ci yéen it na yëg ne lépp lu mu gis loo xam ne lu jaaduwut la doxalin bu ñaaw ak lu àndat ak loi képp ku koy def su ngeen ko gisee weer leen ko te dara du leen ci fekk nag le quotidien yéen kaay ne Diomaye ñetti ji moom la jox gaañi jubal jubbanti léeg sa ko yéen a kaay dëggal ko ne réew mi fay soppeeku de ak Diomaye rek xam nga nu mu def fa bàkk fonctionnaire yi ba pare nag artu leen libération ne moom gaa ci respect la waxee ak ñoom fa leen a jox cër bu mat sëkk ba mu ca pare nag mu wax leen fukki dëggam ak ñaar te mooy li sénégalais yi xaar si ñoom liggéey réew mi bañ a dugg ci ay tappale ger caaxaan def naka su dul noona képp ku ko ci def da nga xam ne lépp dëgg la ndax la woon fa wonneeku de leer la neen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne passation de service yi ci ministère yi ma ngay continuer de enquête yéen a kaay moo ñu ko xamal gars yi fañ koo gaawal te tamit fañ koo def ci lu amul benn mbumbaay ndax ministère économique ak finance ak forces armées industrie ñoom ñëpp joxante nañ leen nga ya ministre yu bees yi nag ak ya fa newoon ku nekk seetlu nañ ne fa ñuy seede wante ñoom i neen seede yu rafet ca seen biir ak a ñaanalante direct news ne Moustapha Ba moom kooku moom fa yelloo lañ ko sargal ak lépp lu ñu wax ci moom ndax ponkal la ci état indépendant yéen a kaay ne Moustapha Ba joxe na leen nga ya enquête yéen a kaay ne la mu wax nag moom Moustapha Ba nee na tey sama liggéey ministère bi ñu ma dénkoon jeex na maa ngi dem na waaye am naa yaakaar na liggéeyal naa sama réew ci ni mu waree fa caa yokk ca le quotidien ne histoire nag mooy nettali ëllëg ndax ñun liggéey nañ bu baax wala déedéet turbine yéen a kaay na jëwriñ ju ñu dénk wàllu kopparu réew mi moom ma ngay teel a artu sénégalais yi fa leen a wax ne ñu ngi nar a jëm nag ci jamono ju nar a mitti nag l'observateur na ko fa mel ni gars yi fa ñoo tàmbalee lay de te demaguñ fenn ay jamono ju difficile ak wàllu koppar xaalis ak yëf yi li muy xañ nii faa xamul ndax waxu réel politique la wala fa ñuy préparer askan wi lu am rek ñu ne waxoon nañ leen ko fa mel ni daal gouvernement bi ñii fa ñoo soxla temps de grâce bu ñu leen muñal askan wi pour ñu mën a def audit ci mbooleem secteurs yi lii yéen a kaay ne gouvernement bu bees bii ay ministre yu bari wax man faa ko fi seetlu fa caa bari de rawatina nag jëwriñ ji ñu wax Abdourahmane Sarr kooku wax rek lay def Birame Souleye Diop moom faa ko jëlale moom fa wax a wax ba wax luñ ko laaju ay kenn duñu pare na ay làmb ak ay ngénteeg loolu ko xooxa laaj ñoom fa ñoo war a roy ci seen président Diomaye Faye ku nekk gis na ne fa ànd ak yar leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne njiitaram Macky Sall fa jox président Diomaye Faye cadeau boo xam ne fa am tooke fañ ko empoisonné maanaam cadeau boo xam ne baaxul daal jëm ci wàllu bor bu métti boo xam ne moom la bàyyee réew mi fan lañ koy lijjantee la mu bëgg a njëkk a lijjanti moom jëwriñ jii di Balla Moussa Fofana muy fexe ba askan wi jot ci ay logement dëkkuwaay wàllu cadre de vie révélation yéen a kaay moo ñu ko xamal le quotidien yéen a kaay na ko jëwriñ ji ñuy wax Abdourahmane Sarr moom it fa wax bëgg-bëggam ak la mu bëgg a liggéey ca ministère am ba Cheikh Diba moom it wax na la mu bëgg a liggéey ca ministère am ba Sud Quotidien ne président Diomaye Faye fa fee jëlee plan Sénégal émergent bi remplacé ko ak projet bi nga xam ne moom lañ fas yéene suqale réew mi juróomi ponk ya ko gën a itteel nag ci gouvernement bi ñu war koo njëkk a lijjanti ma ngi ca biir yéen a kaay ba Express yéen a kaay ne gis ngeen gouvernement bu bees bii fa ñoo bëgg a def li ñuy wax état des lieux maanaam ñi fi nekkoon jëwriñ ci wàllu koom ak wàllu xaalis réew mi yeneen yi ni mel fa ñoo bëggal lañ bët xool nañ ko yoree woon la fa jaar yoon ak la fa jaaru yoon ak moo tax fa yebal njiitu jëwriñ yi Ousmane Sonko ngir mu lijjanti gëstu mbooleem jëwriñ yi fi nekkoon nan lañ yoree woon xalalu réew mi ak lañ leen dénkoon la dépêche yéen a kaay na ko voilà gis nga premier ministre Ousmane Sonko moom ngay wax fa dalal Serigne Mboup seen waxtaan wa xam na yaakaar révélation yéen a kaay na ko président Sonko fa consulter Serigne Mboup dalal ko bés bi yéen a kaay na leen loolu du dara c'est normal ndax premier ministre Ousmane Sonko fay dalal secteur privé bi ngir waxtaan ak ñoom ndax kenn mënta suqali réew mi te bokkuñ ci léegi nag fa commencé ci président Serigne Mboup waaye du fa yem rek fay continuer dalalaat ñeneen ku nekk ci la nga yëngatu mu waxtaan ci ak yow loolu rek la c'est du quotidien moom fa xëy di ñu xamal ñi fi nekkoon président bu Sénégal Abdou Diouf Abdoulaye Wade ba ci njiitiram Macky Sall mii weer wu dee fañ leen di fay xaalis bu bari fañ leen di jox ñu leen di garder seen kaaraange seen dëkkuwaay état bi moo koy fay ba tax yéene kaay bi ne président bu à la traité fa neex lool ayow doo manqué dara le quotidien yéene kaay moom fa ñoo xamal na njiiti réew bu Mali Assimi Goïta fa tere tas na
parti politique yëpp jàngoro ju bëri lool fi mu toll ni ci àdduna bi ba ci Sénégal gii mooy hépatique rawatina beeba mooy jàngoro jooju nga xam ne ñaareel bu la dalee mën naa dem ba soppi sa res bi nga am canceru foie OMS fa ñoo wax ne ñetti junney doomu aadama ak juróomi téeméer moom la cancer hépatique boobu di rey ci àdduna bi bët bu set ci àdduna bi laas yéene kaay moo ñu ko xamal loolu garaaw la révélation yéene kaay fa ñoo xamal ne bésu korité bi fa xam benn tailleur boo xam ne fañ koo rey ca géejawaay léeg su ko yéene kaay na ko faa la koy gën a leeralal wàqi naam nimsaat la xamee tailleur ba benn waay boo xam ne fa dorogewu ba mandi na tat moo ko jam paaka ci xol ba pare daal di daw takk derrière ubbi nañ ca enquête ba tey léeg si ko yéene kaay ne xam na keneen ku dee ca caaroy gaar moom xab mandikat la ñu gënoon koo xam ci pat moom fañ ko fekk mu daanu sedd guy faatu ñàkk bakkanam ci buntu ab baar li jaaxal ñëpp nag mooy gisuñ ci yaram wi benn gaañu-gaañu buy tax ñu xam ne liyee ko rey l'observateur na ko xaaral man faa lay wax lan moo ko rey gis nga waajooju ngeen di wax lam naan sa sàngara sa moo ëpp ba jéggi dayoo xol ba attanut ko mu mujj dog wëccu deret daanu sedd guy faatu ñàkk bakkanam lii de moo ko rey